nag dañ xam ne kenn mënta jublu Serigne Touba te wanoo ginnaaw àdduna fi ñu toll nii Serigne Touba defal nañu loo xam ne lott nañ ci fay ko lott nañ ci sant ko waaye nag nañu gedd àdduna ji te jublu Serigne bi wan ko ne ko hubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahamadati li man xabaani bi ma xat faa xamas loolu nit bu la defalee loo xam ne mënuloo ko sa bopp nga mel ni ku yoroon kooku su ndox as kooku su ndox xam nga bariwul war cee naan war cee sangu war cee fóot war cee togg te di ko soxlawaat bés bu set te ndox amatoo ko fenn lu dul genn kooku su ndox lañ la wàccaale ci kaw suuf nga ñëw fekk géej ne ko dama bëgg a wëllëranteeg yow ndax ndox mii dinaa ko soxla bés bu set te li ma yor mënul dara mu nangul la ko su njébbal yi ñu sëriñ bi nangul boole ñoo sëñ Muntaxa loolu lay firi mu boole ñoo ndox ne ñu fépp fu ndox am na ngeen xam ne kii de maa ko nangul njébbalam kon faj leen aajoom lii la dongoy ànd kon nag bu ñu wëlbatikoo di bëgg dara wala ñuy xemmem dara xamuñu suñu bopp sëñ bi nag dafa ma sàkk woon ne ma nag dafa bëgg jottali ay kàddu yu cant ma ñeewante ko ci rek ba ñaan ko ne ko yàgg nga ñëw soññ yoo xam ne doy na fi ñu toll ni ñaari murit yu dajale ñëw sax seen liggéey lu liggéey bi mel ni lu xeebu sax ci ñoom sëriñ bi daf leen koy réyalal fonkal leen ko jàkkaarloo ñoom it soññ leen du ci tàyyi mukk waaye sëñ Tuubaa moo ko jaral yal na ko yàlla fay yal na yàlla suñu borom guddal aw fanam lool def ci xar baax te dimbali nu nag nun suñu xol yi buñ ci fat kenn nañ ko yam nañ xam ne sëñ Tuubaa ko moom bu ñu gindikoo leneen lu mu mën a doon rek xamuñu suñu bopp lii daal dama ko ñaanoon mu may ma ko ma waxaale ko dong yëpp ndax keroog ci leetu xadar gi loolu laa ko wax ne ko fajar gi dafa bëggoon ñëwaat soññ dong yi ma ne ko Mbàkke la ñu daan soññ démb ak bërki démb suñ ko fàttalikoo rek war nañoo mën a dem te wax dëgg yàlla adduna sépp la soxla njabootu sëñ Tuubaa gi dongo yi lislaam ji nit adduna yi sax bu ñu jaaxlee sëñ bi moo leen di dimbali kon yal nañu ko yàlla fayal lii rek laa ne woon naa ko jot ak nee na alhamdulilahi rabil alamin nee na moom day noonu dong la. cant yi nag mooy li ma ci jiital mooy sant la leen sant leen yéen dama leen di dama leen di santal suñu borom mi nu boole sëriñ bi di leen santal sëriñ bi waaw maanaam li ma bëgg a wax mooy dama leen di santale loolu laa bëgg a wax dama leen di santale dégg nga wax bi santale yéen lay santale yéen a war a sant sëriñ bi nee na kàddu yi li mu ci jublu kàddu yi cant yi nun la bëgg santale nun daf noo bëgg santale ndax nun dañoo war a sant waaw yéen laa bëgg a seen cant gi leen war moom moo tax ma fekk ma jotaay bii ma fekk seen bëgg leen a santale waaw nee na sunu cant gii nga xamante ne daf noo war li tax mu ñëw fekke si jotaay bii mooy daf noo bëgg santale ci cant googu moo tax mu ñëw catul njàng mi fekke ko ngir santale ñu ci loolu ngeen xam ne yéen sant rek leen war ñu gën a xamee ne kon ñun sant rek nu war ndax lii moom liggéey sëñ Tuubaa rek ndax lii moom liggéey sëñ Tuubaa rek la kenn mënu koo may sa bopp kenn mënu koo may kenn waaye nee na kenn mënu koo may sa bopp kenn mënu koo may kenn moom li mooy li ngeen am nii nee na mooy li nu am nii ñun waa Hizbut Tarqiyyah tawfeex ju rëy la nee na tawfeex ju rëy la saxaabatu rasul tawfeex ju rëy rek moo leen mayoon lañu am saxaabatu rasul tawfeex ju rëy rek moo leen mayoon lañu am li ngeen am tawfeex ju rëy rek leen ko may nee ñun ñii leen am tawfeex ju rëy rek moo na ko may mooy liggéey sëñ Tuubaa jooju tawfeex nag mooy liggéeyu sëñ Tuubaa loolu rek laa ci bëggoon a cant ko rek laa leen bëggoon a won nee na cant googu rek la ñu bëggoon a won waaw di leen sant nag di leen sant suñu borom mi ne boole sëriñ bi di leen sant sëriñ bi minu leen won mais di ñu santale suñu borom ci sëriñ bi waaye di ñu sant di sant sëriñ bi mi nga xam ne moo nu ko wan damay sant yàlla nen day sant yàlla
ci yéen. ci nun ñii. waaw damay sant yàlla ci yéen ñii. neen day sant yàlla ci nun ñii. moom mënu booleeg sëriñ bi. moom mënu booleeg sëriñ bi. di sant sëriñ bi nag. di sant sëriñ bi nag. ci wan gii mënu leen wan. ci wan gi nga xam ne wan nañu ko nun moom mii ak moom mii dimbali gum ñu womat ba indi ci moom. loolu mooy kon ñaari sant yi. neen loolu mooy ñaari cant yi. waaw di leen sant nag. di leen sant yéen ci seen bopp. di nu sant nag ñun ci suñu bopp. am ngeen ci wàll. nee na am nañ ci wàll. ndax gàllankoor yi bari na lool. ndax gàllankoor yi bari na lool. ndog yi bari na lool. ndog yi bari na lool. caaxaan yi bari na lool. caaxaan yi bari na lool. fen yi bari na lool. fen yi nee na fen yi bari na lool. ngeen am lii ngeen am. ñu am lii ñu am. waaye ngeen xam ko. waaye ñun nañ ko xam. def ci seen kéemtalaay kattan. def ci suñu kéemtalaay kattan. ci dog yoon wa. ci dog yoon wi. loolu moom laa leen si sant yéen itam. nee na loolu la ñuy sante ñun itam. kon cant yaa ngoo. kon cant yaa ngoo. jërëjëf Mbacke. da ngeen a war a sant ma ànd ak yéen di leen santale. danoo war a sant mu ànd ak ñun di ñu santale. di sant nag sëriñ bi. di sant nag sëriñ bi. ci yéen. ci ñun. di leen sant yéen seen bopp nag. di ñu sant ñun itam ci suñu bopp nag. am ngeen ci wàll. ndax am nañ ci wàll. muy tawfeex ju rëy. jërëjëf ñun ñëpp tàllal fu waay ne ak ñu nekk ci ëtt bi ñëpp te xam ne sëriñ bi. am loo dolli woon loo waxoon fàttali woon. nee na am na lu ma dolli woon loo xam ne dafa am lu mu fàttali. fàttaliwaat ko. waaw nee na mu ngi koy fàttaliwaat. moom dana war a jéem di xam sëriñ bi. nee na dañoo war a jéem di xam sëriñ bi. faw dañ ciy dëkk faw. di jéem di ko dund. di jéem di ko dund. dañ ci dëkk faw. nañ ci dëkk faw. waaw loo gën a xam sëriñ bi. loo gën a xam sëriñ bi. gën a xam yàlla. gën a xam yàlla. loo gën a dund sëriñ bi. loo gën a dund sëriñ bi. gën a nekk ci li yàlla bëgg. gën a nekk ci li yàlla bëgg. la ko gënal. la ko gënal moom yàlla. noonu rek la demee. jërëjëf na ñëpp tàllal te xam ne sëriñ bi jox nañu ay teraanga yoo xam ne yaatu na lool. kon ñi koy taxaw ñoom sëñ Ahmadou Sidi Samb nañ defar raxasu yéeg yëpp rek ñu santale ko moom itam waaw jërëjëf na ñëpp tàllal. ñam yooyu nag. alhamdulilah lépp ci tawfeex yooyu rek. waaw nee na ñam yooyu nag lépp rek ci tawfeex la rek waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko fi indi. nee na moom mu jox ñu ko jërëjëf. ah nee na waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko indil moom mu jox ñu ko waaw teraanga yaatu la nag na xoolal bu fi kenn yëf def fii fi njaayeen na ñëpp tàllal seen loxo yàlla na fi yàgg te wér bàkk. nee na suñu mbokkum taalibe bu ñuy wax Mouhamadou Diop nag nañ ko gën a ñaanal mu gën a dolli ko tawfeex ndax moo indi xéewal yi jërëjëf Mbacke na ñëpp tàllal. te ci yooyu rek la dëkk. te nee na ci lu mel nii rek la dëkk waaw ci loolu rek la dëkk na ñëpp tàllal jërëjëf. amiin amiin Mbacke. jërëjëf jërëjëf Mbacke jërëjëf kon baax na ñu jublu ci liggéey bi. kenn xamul fu mu yem. ngir jot sunu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi di jot toutes les informations nationales internationales dans tous les domaines secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube
Tawfekh Production. muy Tawfekh ju rëy kenn xamul fu mu yem. ngir jot sunu ay vidéo dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi di jot toutes les informations nationales internationales dans tous les domaines secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube